le docteur Abdoulaye Lam pour prendre la parole au nom des associations Ibadou Rahman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Son Excellence, Monsieur le Président de la République, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi lay nuyu di nuyu ñi nga bokkal taabal ji ci ay kilifa ak ñi toog jàkkaarloo ak yow di nuyu assistance bi yëpp di nuyu kilifa diine yi di la jaajëfal ci bi nga ñu invité ñu bokk ci dialogue bi waaye damay wax sax concertation bi ndax terme boobu moom moo ñëw ci alquran baatu shura moo ñëw ci alquran di signifier nga xam ne soo ko bëggee tënk ay baat yu bari ngay jël concertation ngay wax ak consultation ak délibération te loolu dafa nekk principe islamique boo xam ne dañ koo gëm kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax di wax rek ne ñu ko ñëpp waxee Sénégal mu ngi toll ci ay fan yoo xam ne ñu bari ñi am xel wax dëgg yàlla xaw nañu am lu leen jaaxal tiit nañu tiit googu nag ñun ñëpp ñoo war a ànd akub dal ànd ak teey ba romb fii ñu nekk adduna bi dafa tëddee noo xam ne lu naturel la day tàng di sedd di lëndëm di leer nit ñi di feebar di wér di ñàkk di am ni yaramu doomu aadama tëddee nu am réew noonu lay tëddee day am ay période yoo xam ne faaw mu am problème waaye ñu doy loolu li alquran wax rek fa inna maa al usri yusran incha allah lii dinañ toog ba koy nettali comme ni ñuy nettalee yeneen yoo xam ne weesu na monsieur le président borom bi subhanahu wa taala daf ñu wax ci alquran ne inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim aw nit situation bi ñuy dund yàlla du leen ko changel ñoom ñoo koy changel seen bopp kon situation bii ñu toll yàlla mu ngi xaar ñun ñu def li ñu mën pour tegu ci yoon ni ko sunu benn sëriñ di waxee yàlla lim la sant boo defee li nga mën ba fa nga mën a yem la ci des mu ne la kaay ma defal la ko kon yaakaar nañ ne ñun ñëpp bu ñu àndee xol yi nekk benn ngir ñu romb fii ñu nekk yàlla dinañu fi rombale li ci des nag mooy bu fekkee ne élection yi la kañ lañ koy def ñu bëri wax nañ fi seen date man damay wax rek ne li conseil constitutionnel wax nañ ko def dans les plus brefs délais maanaam ci na mu gën a gaawee rek ma respecté meilleur délai kon ñu def ko dans les meilleurs délais au lieu plus bref délai ñu def meilleur délai d'accord meilleur délai politiciens yi nee nañu politiciens yi ñi taxaw sama kanam nee nañu ma wax meilleur délai bu ma wax plus bref délai bàyyi leen ma wax li ma waxoon rek bu ko defee président loolu nag comme ni nga ko waxee yow ci sa bopp yaa yor décision bi ñu ngi lay ñaan incha allahu taala ni ko sénégalais yëpp di xaaree décision boobu ci niñ la xamee ak sa sagesse ne da nga ko jël te na mu gën a baaxee te na mu gën a rafetee bu boobaa aussi conseil constitutionnel candidat yi nga xam ne ñoom la bind ne ñoom seen dossier valable na jàll la man ci sama xalaat mooy ñu bañ a arriéraat di delluwaat gannaaw di loñuwaat ay dossier waaye ñoom ñu seen dossier jàll nañu dem élection incha allahu taala kon ñu ngi leen di gërëm président di la sant di la ñaanal yàlla ñu ngi wax nga am way war a fet bu ko amee ñu ko wax dina am ci gannaaw ñu wax leneen maanaam ñu ngi wax cëppaandaw gu rafet maanaam nga àggali sa liggéey ci anam nga gën a rafet yal na yàlla defal ñu jàmm defal ko Sénégal yëpp jàmm lii ñuy wax mooy xalaatu jamaatu bi ar-Rahman wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu